أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, béréb bu tedd bi ñu nekk, di tàmbalee ziyaare Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, waaye di ziyaare mbokki daayiratu muqaddamatul xidma ñi amal jataay xam-xam yu am solo yi, tàmbulee ci al imam sëriñ Afiya Buso mi ko jiite ak mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi, waaye di ndokkeel mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel jotaay bi di ci teew mbaa di ko teewul ak fu ñu mën a nekk. ñu ngi leen di ziar di leen jàmm. sëriñ Mahmoud ñu lay nuyu di la ziar. noonu nga ko waxee, mbokk yi dañoo sàkkoon ñu waxtaan ci jokk ak mbokk, solo si mu am ak ci yuñ ko war mën a defee. noonu nga ko waxee nag tomb la bu war a soxal ku ne, ndax nit mucc ci, ndax ni yàlla binde nit faaw mu am ay bokk, ñu sant ko nag bokk yooyu mu di ko jokkoon. coobaree sunu borom la nit ami bokk, ne yàlla tëw ko woon mu bindi nit ñi te kenn du bokk ak kenn dara. malaaka yi alayhimu salaam bari nañ lool, kenn xamul seen lim ku dul yàlla, waaye amuñuñ bokk yu jokk, ndax kenn ku ne sunu borom mu bind ci coobareem. yàlla bind nit ci anam gum amee bokk ba noppi sant ko mu jokk ko. yeneen bindee fi mala yi am nañuy bokk, waaye yàlla santul leen ñu jokk. kon nit mu am ndigalul amee bokk ba noppi di ko jokk. moo tax incha allah danañ leeral mbokk googu lan la, noonu mu ko waxee, solo si mu am moom jokk mbokk ak jumtuwaay yi nga xam ne mën nañ cee jaare ngir jokk mbokk, waaye nag niñ koy jokkee nan la. ak mbokk yi alal yàlla, ni ko mag ñi di waxee, alal yàlla moom nit ñi moo leen sàkk bind leen noonu. silatu rahim la ñuy wax ci arab. rahim mooy li ëmb doom ci biirum ndeyam, ci baat boobu lañ jël kon ñépp ñu bokk rahim boobu ay bokk lañ. loolu nag boo ca tënkoo da ngay wax ne kon doomu aadama yépp ay bokk lañ, ndax sunu boroom kenn nit la bindoon muy aadama alayhi salaam, jële ci moom bind Hawa alayhi salaam, sant leen ñoom ñaar ñu ànd, doomu aadama yépp juddoo ci. yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. kon ñépp ay bokk lañ, waaye gën nañoo jegeente, gën nañoo yeente. kon képp koo xam ne daal xam ngeen lu ngeen bokk, am fu ngeen daje ci jenn maam, kooko sa mbokk. lislaam dalay sant nga def yitte ci jokk mbokk googu. moo tax mu nekk ñaari xaaj, mbokk gu jege ak gu sori. gu sori gi moom nit ñépp dugg nañ ci. képp koo xam ne nit la ni yow rek yéen a bokk fi ngeen jóge. moo tax ñépp tudd ay doomi aadam, kon menn maam lañ am muy aadam, ñun ñépp moo ñu meññ. aadama it ci suuf sii la jóge. kullukum min aadam wa li aadam wa aadamu min turaab, noonu moo ko xadis bu waxee. kon dana nekk mbokk gu sori mooy gi ñépp bokk, waaye ak mbokk gu jege goo xam ne googu lañ bëgg nag ñu di ko jokk. mbokk yi ñaari xaaj lañ. ay mbokk yu ñu tudde ay maxaarim, ñu la araam, nga xam ne mënoo dencante ak ñoom, sañ nga wéet ak ñoom. ak ñoo xam ne ay mbokk lañ waaye araamantuwu leen, bu dee góor a jigéen mën ngeen a dencante. mbokk gi ñuy wax it nag ci wàlluk ndey ak ci wàlluk bàyyi yépp la soxla, yépp lañ bëgg koo jokk. ñi nga bokkal ci sa wàlluk ndey ak ñi nga bokkal ci sa wàlluk bàyyi yépp lañ soxla, yépp la ñu santaane. kon doomu aadama mënta mucc
ami bokk ndax ci ay nit la bàyyi ko ñëw àdduna ñooña jóge ci ñeneen moom it bu fa yàggee incha allah ay nit bàyyi ko ci moom ñëw àdduna ñoo ñépp nag lañ bëgg ñu jokk solo si mu am nag yu baree bari moo koy firndeel ba ci njëkk mooy dogalu bi yàlla suñu borom ma ko waxee léegi kenn sàkkul sa bopp kenn tànnalut boppam fi mu bokk borom bi la soob subhanahu wa taala nga ñëw rek fekk askan sàngam nga bokk ci kon nu mën a mel dogalu bi yàlla te daa bokk ci ponki gëm al imaanu bil qadar yàlla moo dogal ak mbokk ku ne fa nga bokk say pexe say lijjanti indiwulu ci yàlla la soob nga bokk foofa kon dogalu bi yàlla wa huwa alladi xalaqa min al maa'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira muy mënoon na lu ne waaye loolu la tànn def ko waxoon na it ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu maa leen bind ngeen jóge ci góor ak jigéen waaye nekk ay waasu nekk ay xeet ngir bëgg ngeen xamante kon yàlla tànnal kenn ku ne fa ngay bokk kon dogalub yàlla la te ab jullit nag daa war a bàyyi xel lu yàlla dogal ci boobu lu mu dogal mu neex la weesu neex la waaye nga gërëm ko wécc kon kenn ku ne war naa bàyyi xel ay bokkam xam ne yàlla ko tànn boole ko ñoom te it yàlla du jaawale du juum lu mu def noonu la kon ñum la boole rek gëmal ne foofu war a bokk bi ci des it sharia ci boppam daa santaane ñu jokk mbokk kon dogalub yàlla war ñoo neex waaye yàlla digal ñu nag dee leen jokk seeni mbokk yonent yàlla muhammad alayhi salaam nee na bullu arhamakum walaw bis salaam bu mu mbokkoo gi dox seen diggante nay tooy waxtu ne bu mbow mukk dee leen ko tooyal kon dee leen jokk seeni mbokk donte da ngay nuyoo fonk nuyoo bi rek saa bu ne ngay bàyyi xel say mbokk di leen yóbbante ay nuyoo boo leen gisee nuyu leen di bind ay message di leen nuyu ak yu demee noonu nee na dee leen jokk seenu mbokk donte ci nuyoo bu leen ko xeeb ci jokk mbokk la bokk jokk mbokk yi ci gëm yàlla la bokk yonent yàlla muhammad alayhi salaam bokk na ci ay waxam ku gëm yàlla gëm bis penc nay jokk ak mbokkam kon mel na ne dañ koo lënkaleeg ngir sa gëm yàlla mat da nga def ndigal yi te ndigal yi jokk say bokk ci la bokk man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yasil rahima nay jokk ak mbokkam jokku mbokk am nañ solo lool dana sabab jaam bi yàlla jokk ko dog mbokk doy na waar ndax dana sabab borom bi dog jaam bi yonentu ay salaam nee na arrahimu muallaqatun bil arshi taqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah xadis bu sax la nee na ak mbokk dañ ko aj ca aras waxtu nag mi ngi naan ku ma jokk yàlla jokk ko ku ma dog yàlla dog ko jokku yàlla mooy di la xéewal di la musal te loolu lépp nit doomu aadama joo gis muy dox loolu bëgg daa bëgg xéewal bëgg naa mucc kon di jokk mbokk dana waral loolu waaye ñàkk koo def nag dana tax yàlla dog jaam bi muy xañ ko yooyu waaye billahi taala kon solo si foo ko takk weesu na ko dana tax jaam bi am jokku yàlla sunu borom bokk na ci jëf yu baax yi ci gënal yàlla jokk mbokk ci la bokk yonent yàlla muhammad alayhi salaam laaj nañ ko bis ne ko jëf yu ci gën mu ne ahabul a'mali ila llahi imanun billahi thumma silatu rahimi thumma al amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar waaye wa abghadul a'mali ila llahi al ishraaku billah thumma qati'atu rahim nee na jëf yi gënal yàlla ci jëf yu baax yi mooy gëm yàlla bu gëm yàlla jàlloo nag jokk mbokk bu jàllee digle lu baax ak tere safaan waaye yi yàlla gën a bañ ci jëf yi mooy bokkaale yàlla ginnaaw ba dog ak mbokk kon taxawe ko bokk na ci li gënal yàlla waaye sàggane ko bokk na ci li yàlla gën a bañ te it nag bokk na ci li diine fonk lool yi ñuy wax ni àttey diine yi ko tax a jóg
juróomi mbir la yépp ci lay daanoo ñuy tudde ay kulliyaat wala ad-darurat al-xams ak mbokk nga ci biir aw askan mu ngi ci biir kon yi tax diine jóg ak mbokk ci la bokk ak sàmm ko ak taxawu ko te it bari na ay ahkaam ay atte yu rot ci téereb yàlla bi rot ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu ca bari ngir ñoŋal ak mbokk moo tax atte yooyu ñëw wala bokk na ca xikam ya ngir atte yooyu bokk na ci araamal gi ñu araamal ak tabanni mooy doomoo jël nit def ko muy sa doom te juróo ko xam ne ni njëkk lislaam nit ñi daanañ ko def nga xam ne day yor àtteeb doom dëgg-dëgg nga di ko doon mu lay doon Zayd ibn Haarisa radiyallahu anhu wax nañ ne yonent bi salaam mas na koo doomoo ba alxuraan ñëw te dindi loolu ud'uuhum li abaa'ihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaa'ahum fa ixwaanukum fi diini wa mawaalikum ku ñëw askan leen ku fa mu bokk bu ngeen xam fa mu bokk seen mbokkum diine waaye bu kenn yéegal ci askan kenn kon bëgg nit ñi sàmm askan kenn ku ne fi mu bokk fa bokk na ci li tax ñu xaraamal doom jël nit def ko sa doom te juróo ko waxuñ nag fonk ko ni nga fonke sa doom di ko dimbal di ko yërëm waaye nag bàyyee ko askanam waaye li ñuy wax nii mooy koo xam ne day jël saw askan bokk ci yow ñu jàpp na yaa ko jur ci anam yépp loolu lislaam da koy tere ndax jaxase ay askan la lislaam daa tëral xadd bi ñuy teg zina ku dox ay tànk caaxaan ñu war la xadd benn ñu rey la bu fekkee samp nga kër wala ñu caw la téeméer yar tëj la at bu fekkee sampoo kër mosoo samp kër loolu lépp ngir lan bañ ko indi ci àdduna doom joo xam ne amutu askan ndax doom ju juddu te amut bàyyi ci sharia kooku amutu askan bokkut fenn lislaam bañ ñaawte foofu bokk na ci li tax mu teg daan yu diis yooyu ci ku ko def benn ñu rey la wala ñu caw la téeméer ba noppi tëj la at naka noonu araamal yàq derub nit génnew nit ci askan ne ko bokkoo barab sàngam ki la wax ne moo la juru la ku ko wax nit danañ ko yóbbu caw ko juróom-ñett fukki yar ndax wax ju ñaaw jooju kon loolu lépp day wane ne sunu boroom bëgg na nit ñi ñu dëkkal leen fi ñu dëkk bañ leen di tuumaal wala di leen dëkkal fu ñu dëkkul bare na it àtte yoo xam ne ngir ak bañ ak mbokk yàqu tax ñu tere xam ngeen ci lislaam ñaari nit ñu bokk ndey ak bàyyi wala nit ak bàjjanam wala nit ak ndeyam di ndaw kenn du leen yorandoo ñuy wujje ndax ku ne xam ne wujje li ci nekk déggoo da ciy jafe ñoo xam ne nag liñ bokk moo ëpp doole loolu moo tax lislaam day tere yorandoo ñu mel noonu ndax boobaa mën nañoo daje ba seenu mbokk yàqu ca gis ngeen léeg-léeg sax yoo xam ne lislaam da koy daganal waaye jege ga day tax ba buñ bokkee ci barab te xamuñ yaruñ leen nañ war a yaree dañuy dem ba seenu mbokk yàqoo ca ku ne jëm fenn te loolu lislaam gërëmu ko bokkoon àtte yi nga xam ne ci mbokk la ak donnante bokk na ci li ak mbokk di jur mooy donnante nit bu faatu woon tey alal jim bàyyi am na ci ay mbokkam ñu lislaam wax ne ñoom rek ñoo war a séddoo alal jooju sunu borom it wax na kenn ku ne ci ñoom ñaata nga ci war a am kon alal ju mën a toll du caagéene dañuy def nu ko neex moom mi ko moom amul sañ-sañ séddale ko nu ko neexee waaye sunu borom moo wax ñi ko moom ginnaawam te ñépp ay bokkam lañ mbaa ñu taxawaayu bokk kon loolu lépp day wane am solo bi ak aramante mi ngi ci biir mbokk ñoo xam ne mënuñoo dencante sañ nañoo wéet bokk benn barab bu nekk muy góor ak jigéen kilifteef am na jigéen masalal bu ñu ko doon maye kilifa ko war a maye kilifteef googu ci mbokk lay nekk feek mbokk ki mën a am keneen warut nekk kilifa naka noonu gone goo xam ne it wala nit koo xam daa am lu manqué ci moom bañ di ko yiir war a téye alalam war koo jàpp ay kilifaam ñoo ko war def ku dem ba nekkatul mukallaf ndax ay ngànt alalam ñu war caa teg loxo am na ñu lislaam wax ne ñooy ay awliya ñooy ñëpp nag ci biir mbokk gi lañ nekk bu mbokk yooyu amut ñu door a wuti ñeneen gis ngeen
jigéen saa bu ko maye buñ ko mayee te ay mbokkam ne fi war koo mayee mayewuñ ko jàmbur mayee ko pas-pas boobu lislaam da ci am lu mu cee wax. bëgg ak mbokk dëgër ak sax bokk na ci li ñuy wax diye. yàlla tere bu nit faatoon bakkan te teyu ko ci lislaam alal ju bari duñ ci war a fay. bu dee góor la war nañ caa joxe téeméeri giléem yooyu nit ki faat bakkan bi te teyu ko moo ki bokkam ñoo war a dajale kenn ku ne indi la nga am. te ci mazhab am Malik bokk yooyu dañuy wax ne juróom ñaar téeméeri góor la ñuy doon yu bokk genn geño te doon ay mukallaf te man dara ci ñoom la ñuy dajale. nga xam ne kon nit mën naa doon sa mbokk sequ leen dara waaye bis jéeye dal ci kaw dañ la fekk fa nga nekk ne la ñëwal joxe ndax juróom ñaar téeméeri góor kat mbokk yi yombut ñu man boo ko doon lim ci yenn njaboot da nga sonn lool. misaal mi ma ciy joxe mooy sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu bi muy wax ci askanu Mbàkke tàmbale ci mam maaram di lim nee na ba ci taawub sëriñ Shuayb radiyallahu anhu wàññi na leen ñuy xachar na 1,200 ak juróom fukk ak juróom-ñeent ñun ñépp foofu lañ toll. bu dee njabootuk maam Balla gi ci ji gën a yaatu la nekk juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak ñett kon day mel ne ñoo ñëpp matuguñ te it ñooñu góor ñeeg jigéen ñang ci te bu dee diyee jigéen ñi bokkuñ ci gone yu ndaw yi bokkuñ ci kon jàppal ni lim boobu mën ngaa ñu sore ñoo xam ne jàpp nga ne bokku leen dara fekk ndekete bu jéyee amoon ñu laaj la alal nga di ko joxe kon loolu it lu am solo lu mat di bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la. sëriñ Moussa Ka ci wax jooju daa wax ne bi mu wàññee ñooñu muy xasar naa da ko wax sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu nee na mu ne ko génne ci sëriñ bu mag bi mu des naxshuru mu ne ko waaw bu yowmal xiyaamee sëriñ bi doon sum seere boo lañu ci ram moom sunu borom ma mi wax naan yawma naxshurul muttaqina ila rahmani wafda. ak mbokk am gum am solo tax na kenn du askanu foo bokkut maanaam bokk na ci yi gën a bàkkaar yi gën a mag yàlla digge ci sawara bokk na ci askanu foo bokkut. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man iddaa ila ghayri abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abihi fal jannatu alayhi haram. képp ku woote woo ab baay ne diwee sama baay tey xam nga ne du sa baay ajjana xaram na ci yow. lu rëy la mbokk yi nit du askanu fu mu bokkut ndax aw askan de su ko génn. yàlla wax ci lu bari ci alquran soññee ci bëgg ñu jàpp ko wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham bàyyi leen xel yàlla waaye bàyyi leen xel ak mbokk. gis nga da ko lënkaleeg bàyyi gi ñu ko war a bàyyi xel ci topp ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye na ngeen bàyyi xel ak mbokk ci di ko jokk te moytu lu koy dog. ba ndigal wàccee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bokk na ci li njëkk a wàcc alxuraan wa andir ashirataka laqrabin mooy xuppal say mbokk. kon lu baax li wàcc ci yow ñépp nga war a woode waaye dañ koo jox ndigal xaas ne ko say mbokk demal ci ñoom. ca la dajale butoon yépp ci Makka ya bani fulaan ya bani fulaan bàgg ci ay njabootam bàgg ci Fatima ya Fatima binta rasulillah salini min mali ma shi'ti wala ughni anki min allahi shay'a. woote bi yàlla bi kaay leen wuyu si ko waaye ci mujj ga daa wax ne ghayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaliha. waaye nag woo naa leen bu ngeen wuy see alhamdulilah waaye bu ngeen wuy si wut na mbokk gi moom dinaa ko sàmm ndax yàlla ma ko sàmm loo. kon gis nga ne ba nit ki doonul jullit sax mbokk gi leen yàlla boole lislaam da la koy sàmm loo. kon ak mbokk noonu la tollu mbokk yi sunu borom nee na walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusal tagg gaa ñi baax wax fa ñi mujj boo léegi ñi nga xam ne dañuy jokk li yàlla jokkalu li yàlla jokkalu nag ak mbokk ci la bokk na ci ci ëpp solo. wax na ci alquran qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba maa ngi leen di woo ci mbaax laajuma leen ak payoor
waaye na ngeen ma bàyyi xel ci samay bokk na ngeen ma bàyyi xel ci samay bokk. kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. wax nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu mas na ko wax ne taalibe yi nañ xam ne bokk yi man lañ am, bokk yi nañ xam ne taalibe yi ñoom laa am. kon lu ci nekk kon ki boole di mbokk di taalibe am na cëri bu rëy rëy. lu baax looy def foo ko def baax na, waaye boo ko defee ci mbokk moo ëpp yàlla. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala di rahimi fintaan sadaqatun wasila. nee na boo saraxee miskin def nga lu rëy, saraxe nga te saraxe lu bare bare la am njariñ, waaye boo ko joxee sa mbokk nag am nga ñaari yëf, saraxe nga jokk nga mbokk. moo tax joxe asakaak daf yu baax yépp, saraxe coobar yépp loo ci def jox ko sa mbokk moo gën jox ko jàmbur. bu dee asaka nag na doon mbokk moo xam ne ab dundam warut la te gàdduwoo ko, da nga dundal nga mbokk gi, def nga ndigalu yàlla, kon ñaari tuyaa ba ngay am. Abdullah ibnu Salaam nee na bi yonent yàlla Muhammad alayhi salaam gàddaay ñëw Madina, daa dégg nit ñi wax naan yonent bi ñëw na nee na ma daal di jóg ànd ak ñoom ñëw ba gis ko. nee na bi ma jàkkaarloo jëmm ji laa xam ne kii du wax lu wéru. nee na jëmm jële seen rek xam ne wax ko dëgg la sallallahu alayhi wa sallam. nee na la ma njëkk a dégg ci gémmiñam wax ko, yaa ayyuhan naas afshu salaam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. nee na loolu la njëkk a dégg ci gémmiñam bi mu ñëwee Madina mu di ko wax. yéen nit ñi siiwal leen nuyoo, fonk leen di nuyoo fu ngeen toll, mooy tasaare jàmm la. na ngeen di joxe ñam, fonk leen joxe aw ñam. na ngeen jokk seenu mbokk. na ngeen di julli guddi waxtu yi nit ñi nelaw, def xiyaamul layli. bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm. kon gis ngeen yu baax yi mu lim yi tax nit ki tàbbi aljanna du am lenn lu ko naqari, bokk na ci jokk ak mbokkam. ñaar la doomu aadama gën a bëgg ci bari bokk: gudd fan ak xeew wërsëg. jokk mbokk da koy joxe. man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. ku bëgg gudd fan, ku bëgg wërsëgam yokk nay jokk ak mbokkam. loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko wax na it moom ci xadis boo xam ne xadis qudsi la: ana allah wa ana arrahman xalaqtu rahima wa shaqaqtu laha min ismi fa man wasalaha wasaltuh wa man qataaha batattuh. nee na man maa yàlla maa tudd rahman, ci baatub rahman boobu ci laa xare rahim gi nga xam ne mooy firi ak mbokk. ci laa ko wutul aw tur, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. moo tax Abu Dharr al-Ghafari yi bokk na ci li daan wax: sama xarit ba daf ma dénkoon ne ma naay jokk sama mbokk donte mbokk gi dañ maa wan ginnaaw. say mbokk dañ laa sant nga jokk leen, donte yow loo def ngir jokk leen it ña ngay def leneen, yow bu mu tee defal li nga wax rek. am na ko ma sox Ibrahima salaam ne ko man daal say mbokk dama leen di jokk ñu may wan ginnaaw. mu ne ko li ngay wax bu nekk noonu la, daa mel ni yaa ngi jël doom bu tàng di leen ko sotti, maanaam yaa ngi nekk seen kaw rek, ñoom ñuy loru, yow ngay jariñu. waaye nag jokk mbokk yi du faylante. man daal ku ma jokk ma jokk la, ku ma jokk du ma la jokk, loolu taxut ñuy wax. ab julit dañ koo sant mu nekk kuy jokk. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasil alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. ab jokk dëgg mooy koo xam ne dañuy dog ak mbokkam waaye moom da koy jokk. ku ko dul seeti dana la seeti, ku ko dul jox dana la jox, ku ko bàyyiwut xel mu bàyyi la xel, ndax yàlla lay topp ci yow. loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel lool. xuppee nañ ci it yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: amul benn bàkkaar boo xam ne boroom yayoo nañu mbugal ko léegi fii ci àdduna ak lañ koy dencal boo ëllëgee, amu ci bu mel ne bewte ak dogu mbokk. maanaam ñaar yooyu ku koy def yayoo nga léegi mbugal ak nag bu yomal xeemee. ma min danbin ajdaru an yuajjila allahu li saahibihi al uqubata fi dunya maa ma yaddaxiru lahu fi l axirati min al baghi wa qati'ati rahim. kon lu rëy la.
te it nag mbokk yi bu ñuy wax nit yàlla defal ko tawfeex mayu mbokk na ko téye ndax doole la. mbokk yi nga am benn nga tane leen mbaa ñu tane la mbaa ngeen yem doomu adama lu ñu bari bari génnu ñett yooyu saa bu yàlla joxee mbokk benn nga tane leen mbaa ñu tane la mbaa ngeen yem boo leen tanee santal yàlla ci ñoom jaamu yàlla ci ñoom bu ñu la tanee am nga dimbal saa boo jaaxle dem ci ñoom bu ngeen tolloo ngeen bokk di defandoo di bàyyi doo xakim ba noonu na axaaka inna man la axaa lahu ka sa'in ila alhayja bi duni silaahi aw bi gayri silaahi wa inna ibna ammi almar'i fa'lam janaahuhu wa hal yanhadu albaasi bi gayri janaahi nee na sa mbokk na nga ko téye ndax nit ki mbokkam mooy am laafam picc mënta naaw te amuti laaf ci misaal nit mbokkam mooy ay laafam kon nit mbokkam kon yàlla ku mu baaxee nga amee bokk santal yàlla ak nu ñu mën a mel tax duñ génn ñett yi mu wax kon soxla nga leen waaye soxla nañ la boo leen tiimee soxla nga leen ngir jaamu yàlla ci ñoom buñ la tiimee soxla nga leen ngir mën a dimbali ko ci ñoom bu ngeen tolloo soxla nga leen ngir ngeen mën a ànd dund ko jàpp kon loolu it mën na bàyyi xel ngir jokk ak mbokk nag laaj na ay jumtuwaay yooyu tax ak mbokk dee su xëy rek di ko jokk nii wasaayil yi ñu jëfandikoo yu bari la bokk na ca ba ca jiitu mooy ak mbokk bala ñu ko mën a jokk dañ koy xam dañ ko war a xam loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel adduna dox na doxin woo xam ne ñu bari jàpp nañ ak mbokk moom am jot la buñ gisee kuy lijjanti mbokk jàpp na nga amul jot déedéet ndigalul yàlla sunu borom la ci làmmiñ yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moo wax ne taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum jàng leen ci seenu mbokk lu ngeen mën a jokkee jàng leen ci seeni askan lu ngeen mën a jokke seenu mbokk wax na ne fa inna silata rahimi mahabbatun fil ahli mathratun fil maali mansaatun fil athar dana waral ak cofeel dana guddalu fan dana yokk wërsëg gis nga ko kon ak mbokk dañ koy xam mbokk nag xam googu ñaari àtte la am na ci yoo xam ne farata la moom mooy ñi nga xam ne say maxaarim lañ da ngeen a araamante ñoom da nga leen a war a xam ndax boo leen xamut mën ngaa def jay denc foo xam ne waroo faa denc ndax lan xamuñ ne woon ay bokk lañ kon ñi nga bokk ci wàllu goo xam ne mënu leen dencante ndax jege kenn mënu cee jël ci morom ma ñooñu dañ ko war a xam ci léeg-léeg ngeen dégg njuumte ci nit ku jël ab jarbaatam nit ku jël ab sëtam ndax bañ gëstoo ba ci biir xamuñu woon loolu kon ñi nga xam ne moom xaraaba gu jege lañ nga xam ne ak araamante moo dox seen diggante borom xam dañu wax ne xam leen farata ci ku ne ñi nga xam ne it ay warasa lañ yooyu dañ ne farata la ala mashhuri ala al mashhur ñi nga xam ne tey doon nañ te mën na am seen diggante ñooñu it dañ leen a war a xam ndax alal jooju bu kenn bàyyee alal ji wërta sànku su amee ku ko yeyoo te joxuñ ko bàkkaar bu rëy la kon xam ko mooy tax danaa faral di wax ne niñ bindoo nii nit faatu fi ñu ne amul ko koy doon len rek moo ko war a mën a waral wuute diine ay bokkam moom mu tuub te ay bokkam tuubul waaye ñu juddoo fii diggante ba wala Kajoor ak dëkk yii yàgg fi ku fi faatu am ngay bokk ñu xam ko mbaa ñu nag koo xam jàmm buñ gëstoo nag mën nañ ko gis waaye buñ gëstuwut ku gàddaay fenn jekki-jekki tuxoo fa ñëw xam liwut menn mbokkam ñu defee ne daa muti bokk faatu ñu jël alal di jox ko ñu ko yeyewul loolu ci tooñ yi la bokk te ñàkk xam bokk da ko waral kon lu ñu war a xam la mbokk yi ak it xam kilifteef waaw kii kat kuy kilifaam ba buñ ko waroon a xajru kan ci loxoy kan lañ koy teg bu doon jigéen ñi war koo maye kan ma ko war a maye loolu dañ ko war a xam bi ci des it ngir xam ko kon dañ ko war a jàngale kon dañoo war di jàngale ak mbokk mag ñi ridwanullahi alayhim bokkoon na ci seen yitte ak mbokk dañ ko doon jàngale ci ay jëf ak i wax sa njaboot war ngaa fexe ba ñu xam ñuy seen i bokk mag ngi dañ doon def gan gu ñëw ci kër gi danañu woo gone yépp kaay leen nuyu seen maam seen bàjjen seen nangam lu mu doon ci yéen rek su ko defee foo daje mu boo léegi xam ne kii kat ñëwoon na sa kër baay wala ñëwoon na sa kër yaay xamaloon na ma ne nangam la ci man di woote jataay ñuy waxtaan diwul xam ngeen lu ngeen bokk diw xam ngeen ni ngeen demee gone yi am solo it buñ gisee nga jaxasoo mu ne la waaw bàyyi wala yaay kii lu ngeen bokk nga leeral loolu ay buntu yaatu la yoo xam dana tax nit ñi xam ñu war a xam
waaye gàtt ñàkk yitte gi tax na nit ñi moom ñu bari jàpp nañu ndey ak bàyyi fi la mbokk yam buñ cay boolee mag rek lañ cey boole bu jeexee ñu jàpp nañ gis ñëpp ay jàmbur lañ ay mbokk lañ yoo xam ne àdduna moo leen boole diine boole leen ay atte boole leen kon lu ñu war a xam la jumtuwaay it yomb na léegi yu bari mën nañ koo jëfandikoo léegi ngir xam mbokk yi yu baree bari fi ni mën nañ ko jëfandikoo ngir xam mbokk yi ci xam-xam yu xarala yi groupe yi ñu am ci ay WhatsApp ak noonu di ci ay famille di ko bokk passé la boo xam ne mën na ci jàngal bu ñëpp xam seeni bokk waaye fii ne gone goo xam ne mën naa wàññi fukki maam yu tegaloo ci genn wet néew nañu ko man fii ñi jàmbaare bu jàmbaare ñeenti maam la ñu mën a wàññi te ci genn wet lañ ko man yées dañ ko ci man loolu ñàkk yitte la ndax yi ci aju ak nag di ko bëggaloo gone yi di ànd ak ñoom booy dem ci yenn barab bi yóbbaale leen ñu xam ne fii kat bàyyi daan na fi ñëw fii maam daan na fi ñëw daan ma indale kon xam naa ne bokk lañ ndax nit lu mu tàmm bu yàggee mu jax ci almaar yi noonu na wa yansha'u naashi'ul fityaani fiina ala ma kaana awwadahu abuhu wa ma daana alfata bi xajan walakin yuallimuhu tadayyuna aqrabuhu am na yoo xam ne dañ la koy tàmmal mooy tax nga tàmm am na ñoo xam ne fi ne jokk mbokk yombut leen saa boo woy kay nuyu sa bàjjen sa nangam ñu tàmbalee méccatu ko jàpp na yooyu yëpp ay détails la fekk ci diina ji la bokk da ngeen war a xam ñu war laa xam bis mën naa dox ba ngeen daje ci mbir loolu am solo la bokk na ci li ñu mën a jokki ak mbokk yi ginnaaw boo ko xamee di ko jàngale waaye di jël ci mbokk yi di ci denc di ci jël di ci maye maanaam gorom la lu am solo la di jël ci mbokk waaye di ci maye soxna dana yaatal ak mbokk dana ko tasaare dana ko dooleel su askan yi ñu am gorom le moo leen boole bañ mel ne musuñoo tàggoo naa ko faral di wax lu bari Mbàkke Mbuso bi ni leen nit ñi jàppe ne musuñoo tàggoo te ba maam maharam jëlee soxna Buso ci la tàmbali ba tey jii foo ne Mbàkke ne Buso foo ne Buso ne Mbàkke sant ci des yëpp diggante Jóob ak Loog sant yi ñu xam yëpp tey nit ñi dañ laa la mënoo mucc ci fi ne waa Kokki jàpp nañ ne kenn muccut ci ñoom loolu la ñuy wax ñoom kon loolu ak gorom le la fu nañu yóbbu fa seen doom fu nañu jël fa ñu dem ba loola nekk mbokk goo xam ne barab boo wàcc am fa sa mbokk kon gorom le bokk na ci li tasaare ak mbokk lu mat a bàyyi xel la di jël ci mbokk yi waaye di ci maye soxna bokk na ci li nga xam ne baax na lool ci tax nga mën a jokk sa mbokk nag mooy rafet jikko wala bokk rafet njort la bëgg a wax rafet njort nit ki bu njortam rafetul jokk mbokk da koy jafe ndax lépp lu xew da koy firi mu ñaaw nit romb la jàll nga ne digle sama mbokk romb na ma fii nuyuwuma moo ko tey romb na la nuyuwuma dëgg la waaye moo ko tey ji mënoo ko àtte waaye day jàpp ne moo ko tey ndax lu ñaaw njort koy waral te boo rafetoon njort xam ne damaa gisut daa tabje wala daa nangam wutal ko ay ngànt mooy tax kon rafet njort bokk na ci lii tax nit ki mën a jokk ay mbokkam mbir yépp rafet njort ak nag di bëggulu say mbokk maanaam doomu aadama di ko yàlla bindee bu caagee ne day jekki-jekki rek bëgg nit ñi bëggulu dana tax a bëggulu force sa bakkan ne ko diw sama mbokk faaw danga ko bëgg di ko jox yitte di ko bàyyi xel di ko teewlu ba sa xol miin ko loolu lu am solo la bi ci desit moytu lépp luy gàllankoor ak dog mbokk bari nañ lool ñàkk jox yitte ñàkk am soxla ci mbokk bokk na ci lii sabab mbokk gu dog ñàkk am soxla ci mbokk nga xam ne yow daal bu ñu la doon leeral fii sax diw ni ngeen mbokkee da ngay bàyyi mu jàll buy dugg génnaan boo noppi woon ne ko lu mu doon wax léegi doolu ko wax dégg naa mu doon wax daal sama mbokk waaye xawma li mu doon wax loolu ñàkk yitte la ñàkk yitte woo la nit ki bu lay leeral lu ngeen bokk wax dëgg yàlla mbirum diine war ngaa teewlu dégg li muy wax ndax benn muy mbokk moo xam ne dara nga ci mu amuy dara ci yow ba ngeen tolloo fu ngeen bokk dara lu ci mën a doon ak njariñ la lu mu ci mën a doon njariñ la te suñ mag ñi ridwanullahi alayhi bokk na ci seen yitte fexe nañ ba nit ñi fonk ak mbokk ñu di ko dundal ci anam goo xam ne jàpp naa ne ci ñun dong la maanaam ni ñu xewale doomi bàjjen ak doomi nijaay ak
jaama ko sang nga xam ne fexe nañ ba am ci koo xam ne saa bu gisee lu ne sañ na koo laaj lu mu fekk ci këram sañ na koo jël jàmm rek ciy mujj loolu luy dundalu mbokk la nit ñëw sa kër jël mbubb sol dem yoonam nga ñëw bëgg ci lool ndax xam nga li ngeen seq ndax xam nga ne nawloo na la bàyyi na la xel jox na la yitte yooyu ñuy wax yooyu yëpp nag ñun dañ ci am ay delluwaay yu leer yoo xam ne ci sunuy maam ridwanullahi alayhim dimbaleen nañu bokkoon suñ góorgóor la mën koo sàmm suñ góorgóor la mën koo sàmm moytu it nag yi koy xañee bokkoon na ci xëccoo mbokk yi xëccoo amul solo te lu ko fi jarit amu fi lépp looy xëccoog nit ñaar rek mën a am muy sa wërsëg kenn mënta tee nga jotti bu dul sa wërsëg jërul sonn boo ko téye woon ba tëj ko sa néeg dana xëy dema ci la doomu aadama du lekk lu dul wërsëgam kon dara jërul xëccoo sañ ngaa laaj sa àq nag ci teggin soo ci jotee alhamdulilah muy sa wërsëg boo ko jariñoo boo ci jotul jàppale du sa wërsëg waaye xëccoo bari na tey mbokk yàqu xëccoo mbir luñ bokk luñ sox seen diggante ci lañ doxee seen mbokk yàqu lu ko fi ci am xëccoo suuf xëccoo ay moomeel xëccoo baat benn amu ci njëriñ bi ci des it iñaanante day yàqu mbokk sa mbokk am lu mu am yàlla mii may ko nga taxaw naa lu tax mu di ko am yàlla moom ñëpp mbokk yi ko mooma léeg-léeg nit ñëw na waaw diw sànga moom fu mu jaar ba am li mu am jaarul fenn yàlla mi ko bind moo ko wërsëgal li ndamul nit lépp lu sa mbokk am nga bég ca ñaan yàlla mu sax mu des ak moom boo bëggee nag nga ñaan yàlla mayal lu mel waaye nag jàpp ne kii yooyowut am lii moo xam xam-xam la moo xam alal la moo xam cërub adduna la sa mbokk am ko yéene ko sant ci yàlla ndax mën na la jariñ waaye boo ko iñaanee du wàññi dara day yokk mbiram rek xakim ba noonu na nit ki iñaan daa mel ne cuuraay ak sawara day gis cuuraay lakk ko mel ni la koo soxree ndeke lakk gi mu koy lakk ci la xet gi gën a xëy nit ñi gën koo foofu kon loolu it lu ma ta bàyyi xel la ak bañante lu fi jar bañante yi nekku fi bañ lu bon moom lislaam ko santaane saa ba bañee nit fekk muy def lu bon la nga bañ waaye nit des ko bañ kon ay mbañante yoo xam ne kenn ku ne ëmbal sa morom safaan loolu bokk na ci li yàq ak mbokk lu ma ta bàyyi xel ak xeebante doomu aadama lu muy xeeb ci morom ku jàngat waxe imaam Ali jooju sëriñ bi doon wax ci masaalik doomu aadama ak njëlbéenam ak mu jëm ak ci diggante bi ñett yooyu koy xalaat doo xeeb kenn bi ci desit sëriñ bi jàngaloon nañu kalbu dawkat bala rombee nga xool ko jàpp ne yaa ko gën nee na moo la gën kullu man yanzuru fawqal kilaab fal kalbu xayrum minhu doon la irtiyaab mbokk yi kalbu lu dem sawara te nit ki ne ci àdduna dund di lëjal ak lëjalu dara mu wóorul kon kooku wërta xeeb kalbu mi nga xam ne moom leer na ko dem sawara bu yemal xamee dañ leen yox doon leen kunu turaban am ci yéefar yoo xam ne day ñee ñooñu àgg ci naan yaa laytanii kuntu turaba aka neex ma doon mala ndax ma mujj doon suuf kon kalbu yàlla ko bind mu doon kalbu ci liñ ko sant ci la nekk kon kenn wërta xeeb kenn lu jar xeeb nit amul ci àdduna bu dee alal bu dee judd bu dee lu mën a doon yàlla la ko baaxee du sa coobare judd bu rafet bi nga am bu jàpp nit ko am leneen kenn indi wax naa ko sànq kenn juddul boppam boo amee it bul jàpp mukk ne ki amul dafa yaafus boo góoróyoo ki ñaaw bul jàpp mukk ne dafa yaafus te it boo fa yàggee tuuti xam ne ñaaw amul coloré rafet amul coloré boo yàggee ci àdduna tuuti na maam ñu ko daan wax naa ko yaa ñaaw mu ne ko na la fi fan yi bàyyi nee ba ci kanam da nga xam ne maal gën rafet ak rëy bokk na ci li yàqu mbokk nit bu rëyee yi mu war a def ngir jokk mbokkam du ko mën a def loolu day yàqu mbokk doomu aadama rëy bàkkaar yi gën a mag ci la bokk iblis lu ko dala la ko teg àggoon na ci di ànd ak malaaka yi ndax amul cër waaye rëy ko teg ba yàlla alak képp ku topp ndax lan sujjóotal aadama mu lànk te it gis nga fi mu ko teg ana xayru minhu maa ko gën la wax lu tax mu ne moo gën nee na xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin ku dëgër bopp gi noonu ku ko wax ne ko annaaru xayru min at-tiin moo tax yu bari yi nit ñi wax nii jàppee ko ak ngëneel seen def lay bopp la waaye du ne yàlla moo ne loolu lay teg ci la ngëneel
kon yu mat a moytu la. ak nay day yàqu mbokk. nit koo xam ne yàlla jox na ko xéewal waaye nattoo ko mënta joxe bari na mbokk yàqu ndax ñooñu duñ sawar a jaxu sa kenn duñ sawar a am gan boo leen dama lay gane si ñu gàttañ lu fexe ba nga bañ ñëw bu yàggee mbokk ko yàqu te alal ji kat lu mu bari bari ci sa loxo li ci sa wërsëg dong ngay lekk. bokk na ci yàqu mbokk yi lu ngeen bokk di ko séddoo bu rafetul miraas mu jaarul yoon bari na fii ay mbokk yàqu looloo ko yàqu googu nag benn mu jóge ci ki faatu bàyyi fi alal ji ndax dénkaane noo xam ne jaarul yoon bu ko nit ñi dafay mbokk yàqu am ñum taamu nañ leen jox nangam nañ leen defal nangam te yàlla waxut loola loolu da yàqu mbokk. am na ci loo xam ne ci ndono yi ci boppam la ñëw am koo xam ne jàpp ne moo ci war a ëppale wala moo war a jël li ci gën wala moo war a jël lépp te yàlla mi ko bind boole kook ñeneen ñu xam ne ñoo ci yem. am ci ñoo xam ne miraaskat yi ñoo koy def bëgg a neexal kenn wala bëgg a neexal ñenn tax ñu fexe ba jox ko la gën ñenn ña mer diggante ba doxe ci yàqu. loolu it jàpp naa ne yi mat a bàyyi xel mbokk yi ci la bokk. alal yi àdduna ju nit faatu bàyyi ko fi jërul ñaaw rawatina di ci gàddu bakkaar te saa bu jarul yoon nag mbokk yàqu bakkaar am yu bari tegu ci. bu dul faatoo la mu bàyyi nañ ko séddoo ci ni ko lislaam santaane mbokk ga des fa ndax yàlla moo santaane ñu séddale alal ji waaye moo ne mbokk gi nag dama ko téye dama ko jokkul ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la mën na bàyyi xel. bokk na ci li yàq ak mbokk yi rambaaj nag xam nga mooy toxal ay wax ci anam boo xam ne nga bëgg a yàq nit wax dara nga yóbbu ko feneen ngir bëgg a yàq seen diggante. léegi nag dafa yaatu tax bu njëkk nit mooy déplacer dem ci barab nit dégg nga li di wax léegi nag ab audio ngay jot ñaar nit doon ci jëwante tasaare ko ñëpp jot mu jur noonoo jur yàq diggante bi du jeex. moo tax ñu bari mën nañoo rambaaj te duñ jëg sax ñu ngi rambaaj waxtu lu mat a bàyyi xel la xeeti audio yi ñu lay yónnee ki message yu jaarul yoon ngal la waaye fexeel ba lu ci jaarul yoon bu mu jógee ci yow di jàll ci kenn ndax saa bu dee wax ju juunu bu génnee yàq ak mbokk bu jaaree ci yow nga jàllale ko bokk nga ci ñi rambaaj bi ci des tasaare nga aw ñaawteef bi ci des it siiwal nga lu bon moo tax yooyu jamono da koo yombal léegi ba nga xam ne léegi-léegi nit mën koo def te du ko yëg jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la yooyu audio yi nga xam ne day jàll di rëcc fekk ña ci wax lañ cee wax xam nañu waruñ ko war a wax ñoom itam waaye wax nañ ko musiba am na ba noppi bu ko yaatal waaye boo jëlee ko saa dégg nga la di wax diw dégg nga xala mu yónnee la ko kooku yónnee ko keneen muy law lay ba daj yàq mbokk bu dul jeex léeg-léeg mën a jur ay bakkan jote ji ba faatu man ca am yooyu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi ñu bàyyi xel dina yontu yàlla mooy sa noonu na ab rambaaj du tabbi aljanna laa yadxulul jannata xattaatun yoo xam ne benn bu fay tàbbi it njalbe nga du ci bokk moom kon loolu it mën na bàyyi xel. àndandoo yu bon bokk na ci li yàqu mbokk ndax dañ la tàggaleeg say bokk bu amee njariñ ñu fas yéene jariñoo la sëriñ bi noonu na waxtabir rijaala qabla suxba da nga natt gaañi bala nga ànd ak ñoom nee na ñaari nit bul ànd ak ñoom kenn jagu ci wala tusaaxib ghumran aw daa raghba ab dof amutu xel kenn du ànd ak moom borooy bëgg-bëgg ay intérêt lay sàmm boo àndee ak moom mu jaaye la jariñoo dox sa diggante ak say bokk fas yéene jariñoo la moom loolu it du ma ta bàyyi xel la mbokk yi bi ci desit jëf leen ci wàllu alal bu jaarut yoon dana yàqu mbokk moo tax ci lislaam ñaar ñu leblante wala ñu séq alal nañ koy bind wutul koy seere léeg-léeg ñu dem ba jëma jamono fàtte di am réer di am jaaxale ñu jekki-jekki ne la ameel nga ma ngeen ameelu ko xëccoo dikk ak mbokk yàqu ci te fekk bu ñu ko bindoon wutul koy seere yi mucc ci yooyu moo tax yooyu yëpp fànq lépp luy tax ak mbokk di yàqu daa bokk ci li ñu war tege luñ mënut dana yàqu mbokk nit koo xam ne moom waxtu wane mi ngi teg nit ñi luñ mënut waaw sañ ngaa sàkku ci say bokk waaye nanga sàkku lu mën a nekk gàntu luñ manit day yàqu mbokk koo xam ne ku ñëw ne la dimbale ma nga nekk awma yoruma dara te fekk li nga yor dara du ci jeex te ñaar yëpp mën na bàyyi xel tege luñ mënut ak gàntu luñ mën yëpp day yàqu mbokk lu mat a bàyyi xel la ak mbokk nag bu ñu xamee solo soosu fi ñu ko mën a jëfandikoo yu bare bari la mooy lépp loo xam ne nit ñi xam nañ ne boo ko defee sa mbokk dund ci loolu jokk mbokk lépp lu mën a doon rek mën naa doon alal lu bari moo ci gën a siiw
joxe hadiya saraxe maye leble yooyu yépp ay buntu yu ñu mën a jokk mbokk la masalan tey passé yi di am ramadan ñëw bari nit ñoo xam ne ci aada yu baax yi la nit ñi di wut suukar di seddale ñii di jënd tàndarma di seddale ñii di jënd ceeb di seddale ñii di joxe xaalis ñii di jënd ay ginaar di seddale ay yiw la ndax dugg na ci biir taftir as-sa'i te islam nee na ku dogaloo aji woor da nga am ci tiyaaba lu toll li mu am kon yooyu it mën nga cay yéene jokk mbokk ci yu baax yooyu ci lépp loo man jamono yoo xam nit ñi dañ ko soxla bu dee ku aajowoo yaa ngi koy sarax bu dee koo xam ne aajowut waaye ak mbokk dox na seen diggante nga bëgg dundal mbokk yi mu nekk hadiya ma mu nekk ak may ak di leble ak nag di xitmaal nit ñi ba tey am na ñoo xam ne amuñ alal waaye ñu ngi seen doole mën nañoo xitma jokk ci mbokk gi lu mbokk yi soxla ñëw daan seen doole bu ñu xewlee dara war dajale mbooloo nga bokk ci ñi ñëw jàpp bu dee lu ñuy teg nga teg bu dee ay baas nga bokk ci ñi ay baas kon jëfandikoo sa doole ngir jokk mbokk ñi am seen xel mu rafet di xalaat yu rafet mën na ci jokk mbokk saa boo déggee sa bokk yëngu da nga ne ko lii nga yëngu kat amoon naa ci xalaat jox ko ci xel mu rafet bu ci jariñoo nga am tuyaaba ñi am xam-xam di jokk mbokk ci jàngale di leeral nit ñi seen li nga xam saa bu la nit laajee nga xaw a wax ko ci la nga xam ngir yàlla boo ma nee gis ko xamul sax muy def lu jaaduwut nga woo ko ci pet ne ko gis naa nga def nangam ne lii de xam naa da nga koo xamul waaye nangam wa nangam maanaam bil hikmati wal mawa'izati al hasana bàyyi xel nag yedd ci pénc ay xas la gën a nuru mel noonu moo ci mat a bàyyi xel di def waqfu bari na ñoo xam ne yàlla mbaaxee leen laata ñuy faatu ñu bàyyi waqfu boo xam ne jokk mbokk la da nga ne samay bokk kër gi nii ku tumuraanke sa mbokk bu dikkee na ci dëkk ba muy am kër da ngay faatu lu yàgg mu des fi doon aw yiw woo xam ne yaa ngi jariñ ay mbokk yoo xam ne mën naa am sax doo leen xam loolu yiw gu rëy rëy la woo xam ne bokk na ci mën a jokkee mbokk fexe ba njaboot gi am ay aw xaaf ñu néew doole ci ñoom waaye ay fajukaay yoo xam da nga naan ku néew doole ci mbokk mi bu demee ne faju bu mu fay dara yooyu yëpp ay bunt yu baax la yoo xam ne mën nañ ci jokk mbokk am ci mbokk gi am ci yàlla ngërëm am ci yiw woo xam ne bu yomal xeamee dañ lay ñee waaye doo ñee kenn ak nag di siyaarante gis nga mag ñu baax ñi ni ñu leen xame woon kilifa yu bari at mu jot danañ teg seen jë xibla yëpp dañ ko wuti fu ñu dañ fa dem di siyaare ji di nemmi ko ay mbokk di nemmi ko ay kóllëre ak tawaasul di jokkoo nag léegi jafe woon na bu njëkk da ngay war fas wala nga àbb lu dugg léegi nag fi nga toog ngay toog ci jokkoo bu koor gi dikkee ngi ndokkeel sa mbokk yëpp ku ne nga woo ko ne ko na ngay def ci plan lay siyaare di la ndokkeel ki la balu ak xew wu ñëw nga def ko boo mënti dem yaa ngi jokk mbokk ji kon yomb na te loolu lépp bu ko xeeb aw yiwu rëy rëy la ak nag boo ko mënee léeg-léeg nga dajale seen mbokk neen dama leen a soxla ngan ñëw berndeel leen bokk na ci mbokki mbusa bi yoo xam ne boo wutee ginaar yi bare ak yi muy àndal su ko defee taaj leen ci barab ñu xeewu ngeen waxtaanee mbokk gi keno dem ñëpp ñaan nga ne bu leen fi gëjeeti léeg-léeg kenn gis la royo la ci mbokk yi dund waxtu wu ne am ñuy seeti ñan ñi mënut ñooñu yóbbale leen loolu it bokk na ci li ñuy dund leen mbokk ak di nemmiku nit ñi saa boo gis sa mbokk ne ko ana diw bu lay tàgg nga ne ko boo demee nuyul ma ko boo demee nuyul ma ko Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim ci géej gi ci nattu ba la nekk waaye bataaxal yi mu bind da ci nuyul ay bokkam di yóbbante ay nuyoo kon di bàyyi xel ñooñu mbokk ñëpp kon du fàtte mbokk benn yoon kon di nemmeeku di laaj di yónnee ay nuyoo ak di feeñal ak tofeelu warmal ak di bokk ak ñoom seeni mbég ak seeni naqar nag waaye bu fekkee yow lu ñu la woo da wuy ji loolu it da yàqu mbokk boo amee ngant xam ne am nga ngant mën ngaa jokkoo joxe sa ngant waaye wuy ji woo tontu woo ne cell mu jàll boo ko defee defaat ko boo lëgee bu melee na yow mbokk ko yàqu moo tax yu mel noonu xew-xew yi di am tey léegi ay passé la kër yi di ko wootee di ci fàttaliku ay maam waaye passé la ngir jokku mbokk yi ndax bari na yitte yu bari tax na ñu bari mënatuñoon dem ak a dem waaye yu mel noonu boobaa boo dikkee gis ñu bari ngeen bokk daje ñu amal aw waxtaan ñëpp jariñu jokk seenu mbokk dund la ko loolu aw yiwu baax a baax la waaye bokk na ci li ñu jokkee mbokk yi nag kenn ku ne wàcc waayu am nga jox ko
wàcce yi am ci yow ba jox ko bu dikkee def sëriñ ne ko sëriñ bu dee bàyyi ne ko bàyyi. amoon nañ kilifa gu am solo sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu bu masaa ñëw naa ko sëñ diw nee na fekk sa bàyyi loolu lañ njëkk jubbandi ci yow neel saa bàyyi lim doon ci yow jox ko nit ki boo ñëwee ne ko bàyyi nangam day yëg lu rëy xam ne nangu nga li yàlla dogal ci moom. kon ñi nga xam ne sa maam nga nañ nangu ne seen maam bu ñu lay woowee nañ la wooyee maam bu ko defee kenn ku ne xam lim doon ci yow. naa faral di wax ne mag ñi ñu yeewu lañ dañoo sos ba sos loo xam ne sax ñun dong ñoo ko am maanaam yumpaañ mbokk la goo xam ne yàgg gaw ma ne am na feneen yumpaañ waaye li tax ñu sos ko xam nañ ko ndax yumpaañ ko am solo la jamono mën naa dox ba nga xam ne ko am solo la kon wàcc nañu seen wàccuwaay ak di seete ñi wopp ñi saa boo yëgee diw feeb wopp na nga dem seeti ko boo ko mënti dem yónnee fa bu fa mënut nga yónnee ko ñaan wala nga yónnee ko sa ndimbal te léegi yónnee ndimbal moom jàpp ne na léegi lool bul xeeb dara it ndax boo ko defee keneen def ko rek saa fa sama ndimbal mën naa am kon loolu lépp buntu yi ñu mën a jokkee mbokk la ak ku ci faatu ñu ànd ci rob ba gunge ko loolu ci àq yi ñu ameel mbokkum jullit la rawatina kon bu dee mbokkum dene saa bu faatoo fekk la fi buñ koy rob nga dem ànd ci rob ba gunge ko jullee ko ñaanal ko borom jëbal ko boromam ak saa bu la wooyee nga wujji ko saa boo déggee diggante bu yàqu nga dox ci tànk defar diw ak diw dañoo dëngoo ñoom ni bàyyi leen rek déedéet loolu ndigal ndigal li mooy nga dem boo ko mënul sa bopp te xam koo xam ne xelam rafet na nga jaar ci moom bañ juboo yu wudul jeex la kon islaahu zaatil bayni ak di jéggale tey jëlale nit koo xam ne ku la tooñ ko fayu bu mbokk yàqu ab jullit day jéggale di jëlale waaye luñ la def nga xool ne def na ma nàngam bi la joggi woon bala at dëkk nga ne saa yu tax may joggi boo ne ko baal mu la yàqu tey yooyu it jàpp naa ne bokk na ci mat a bàyyi xel ak di digle lu baax tere safaan bokk na ci jokku mbokk it loolu nit sa mbokk muy def dul noona nga di ko seetaan day mel ne nga bëgg mu sànq woo ko ci pet wax ak moom ne ko lii kat du lu baax wala nga xam kilifaam ne ko diw sàngam day buñ ko mënoon a teg ci yoon ndax nangam ak nangam baax na fexe ba mu tegu ci yoon loolu yiw la kon di digle lu baax di tere safaan lii ma wax nii lépp mooy lislaam digle Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim mi ñu dajale fii ridwanullahi alayhi ci loolu la nekkoon ku fonkoon i bokkam ku doon dund ak i bokkam li ko yàlla sant di leen bàyyi xel boo delloo ci mbindam wala ay jëflanteem loolu lépp nga cay fekk bu fees dell Sëriñ Basiru nee na wa kaana akthara annaasi tafaqudan li ayali wa aqaaribi wa jiraani min al muslimina umman wa xusuusan ñu gënoon a bàyyi xel ay mbokkam ci la bokk te boo demee ci bataaxel yi nga xam doon na ko bind bi mu ne ci géej jéeg jëflante yi loolu nga cay gis xoolal bataaxel bi muy tàmbulee wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam muhammad ibni muhammad ila axihi shaqiqihi muhammad ibni muhammad xusuusan wa ila kaafati al ixwaani fi llahi taala wa fi l qarabati umuman kon mi ngi bàyyi xel ay bokkam di ko bind Maam Mor Jaara waaye di ci boole mbokk yëpp min kaatibi haadihi al xuruf ilaykum ayuha shaqiq al cheikh Mouhamad Jaara wal am al cheikh Ibrahim wa Ibrahim al saghir kon sëñ Mbàkke ko jot bàyyi taxam waaye cër boobu da koy jox sëñ Maam Mor Jaara magam cër boobu da koy jox maam Cerno rakkam da koy jox cër boobu dem ba ci biir mu ngi ñaanalaale ñëpp it wa jamiihi awlaadil waalid maa ngi ciy boole mbooleem ñi ma bokkal way jur ci nijaay mu def noonu lim ci ab lim daan ak ñoom mbooleem way njabootug sama nijaay ñaanal leen yërmande yàlla loolu bokk na ci li mu doon def am ci boo xam ne daa wax ne wa ila jami abnail am wal amma wa ila jamihil jiraani umuman wa xusuusan am bataaxel boo xam ne ba mu ko bindee ba noppi ci mujj ga maam Seex Anta la ko bindoon waaye gis nga ndeysaan na mu waxee ak moom ila axihi fi llahi taala wa fi lqarabati sayidi almuxtaar ibni muhammad din najaaba ca mujj ga mu ne ko wa ballix salaami ila al ummi wa shaqiqati wa gayrihima mimman hunaalik ca nattu bu metti ba ci la doon bàyyi xel ay mbokkam mbokk yi kooku mooy suñu royukaay ci jokk mbokk ku mas a bokk ak moom ba nga ñëwee ci moom xam nga ne moo la gën taxawu na la jàppale la dimbule la ba tey ay mbokkam gën ci nit ñi liggéeyam wan leen li ko yàlla indi woo leen ci ñu nangu wuy si ko
mu defal leen ay teraanga baaxal leen fóot leen bañ set mu di leen bañ fees baax googu la fi indi moom la ñu bàyyi yi kon sàmm ko moo ñu war mbokk yi nañu bàyyi xel ne mbokk ñu yàlla boole alal yàlla ak mbokk alal yàlla dañ koo sàmmul lu alal bari bari lu yëngu bari bari kenn koy na nga xam ne say bokk yàlla leen boole ci wet yépp da xam ne wax na wetug ndey ak wetug baay dara am na ñoo xam ne am nañ mbokk genn mbokk la ñuy jiital fonk lool ga ca des duñ nangu xam ñu ci bokk loolu it du noonu de mbokk yépp ay mbokk lañ te li ma waxoon lay waxaat rek boo leen tanee baax na buñ la tanee baax na bu ngeen yemee baax na waaye ay mbokk lañ kon loolu it maa ngi koy bàyyi loo xel sama bopp gis nga ba muy wax ak sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ne ko usika yabna ammati wa xaali sama doomi bàjjan ji di sama doomi nijaay gis nga daan siyaare mbokk yépp danaa ji tudd bu am solo mbokkam yi génn àdduna ak yi newoon ci àdduna dafa leen daan siyaare ji daana siyaare ji naawel lu bari sëñ Buso ak Mama Sawa léeg-léeg mu dem Poroxaan ci barab ba defoon fa ay màndarga ci siyaare yooyu mas naa dem siyaare ji barabu mam maaram sëñ Cheikh Joolal sax nee na ma mat na ñeenti yoon waaye am na ci siyaare boo xam ne ak xasiida la ci bind di ci ñaan yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel di ci wane it mam maaram moom li mu doon bokk na ca lam ci waxoon hada wa adu llaha jalla wa ala hada wa adu llaha jalla wa ala li walidayya wa li jaddi dil ula dem ba ci biir muy wax ne waqbal bihi ziyaarati wal taghfiri li walidayya kullihim wa nawwiri maqbaratan hawa dariha jaddi muhammadin bil mustafa dil majdi wa ummaha bil afwi war ridwani wa bil amani rabbi wal ghufrani warhamhu bil muhtari warham aslahu wa zid ridaka anhu warham faslahu di ñaanal mam maram ay cosaanam ak ñu sox ko ci moom ñépp yàlla nag leen yërëm te defal leen ngërëm barab yam nekk mu ñaan barab yàlla matale fa yërmaani ak njëggalu yàlla ak ngërëmu yàlla loolu sëriñ bi bokk na ay taxawaayam kon di nemmeeku mbokkam yépp di bàyyi xel ñépp wax fir li walidayya warham jaddi wa jaddati bil mustafa dil maddi ci biir la ko waxe ñaanal maamam góor maam ñu jigéen kon mbokkam yépp lañu bàyyi xel déglu leen mbokk yi li mu waxal boppam ne ci loo xam ne aw askanam wajaal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma shdadi nasabi loolu ku bokk ci askanam bokkoo ci ñaan nga xaas la ñu door a bokk ñépp ñaan gi ci des ku am mbokk mu mel noonu mu baaxee noonu gënee noonu woo la ci lii war nga ca wuy si lii la ñu sëriñ bi woon nañ ko bàyyi xel nañ ko fonk te di ko daf yitte feeñal na ko it ci jël ak njabootam joxe maanaam tey boo gëstu woon njaboot gi ñi mu doon jël dencal ñii seen doomi bàjjen ñii seen doomi bàyyi ba mu jeex noonu ñépp boo tàmbali alxaaji Mbàkke Buso soxna Xari Mbàkke ma fa njëkk këram doomi nijaayam sëñ Moor soxna Buso soxna Fat ja lañ ko njëkkoon a jox ginnaaw bi jox ko soxna Astu Mbàkke doomi Maam Moor Jaara boo ko doon topp fii du jeex ba ci sëñ Moodu Mustafaa sëñ Fàllu sëñ Basiiru seen doomi bàjjen la leen jox doomi soxna Aminta Mbàkke ak sëñ Daam Abdurahmaan Lo nga xam ne ci biir sampal kër yi sax mi ngi doon jokk mbokk googu loolu mbokk yi mën na bàyyi xel lu mat a bàyyi xel la ci la njariñ nekk yiw àdduna ak àllaaxira la day defarub diggante di ko yaatal di naatal kër yi di jur àjjana maa ngi jéggalu di baalu àq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu